bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin sayyidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci jotaay bi ak sàkku gi ndax dadi buntub xam-xam ku ko ubbi ñëpp ameel nañu la ak cant ndax fa mel ni yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp lu mu jëriñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu dafa mel ni kon ñun ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi boobu mu ko ubbi. léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey di waxoon ci njëlbeen gi ni yàlla bi mu bindee mi fi leen bind ngir ñu jaamu ko jaamu googu da daan yónnee ay yonente bi lu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nga xam ne mooy ngeen jëmee di mu jóg yonente yi li nga xam ne moom la ci la tax ak nit ki nekk ci àdduna ak ci àllaxira ci biir xam li mu xam ne jàng ay jaar-jaaram ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dund bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale ko ci ak juddoom fa mu jaar di nàmp ak la fa xew fa mu jaar ci ak ngoneem fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu adduna wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju loolu lépp la ñuy sa jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu wootu yonente bi ak njëlbeenu woote ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu nag ca gëm nga ñu ko gëm ci bunduxataal yooyu ñu ne leen bunduxataal kon tey dañuy jàll ci ne bunduxataal yi yëmul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bunduxataal yi ñu ko daan bunduxataal ak coon yi ñu ko daan sonal loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li yàlla di wax ci alxuraan ni fasiiroo fil ardi fanzuroo na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la cay teg mukazzibiina wala munzariina muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nay xool dox yéenu ña ko jiitoon fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll boo fa jaaree mu wóor la ndax jàll ndax walan tajida li sunnatillaahi tabdiilan comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw fépp foo xam ne nit jaaral na fa am ay pakk ci yoon wi mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar ndax walan tajida li sunnatillaahi tahwiilan te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote saxaaba yi gëm ko jànkonte ci ak lañ ci jànkonteel ba jamono bii mu toll yoonu yàlla fa mu nekkoon fa la nekk képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte waaye nag bu fekkee xam nga fi ñu jaaroon ak nañ ku mu ñëwoon ak résultat yi ca mujj dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ tey xool résultat ba ci war a mujj loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bunduxataal yi ñu doon bunduxataal saxaaba yi ak di ko bunduxataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bunduxataal leen sonal leen waaye yëmu foofu dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bunduxataal ndax dem nañ ba lañ doon wormaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy wormaal ci Abu Taalib bàyyam bu ndaw boobu ak di ko ruse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija yëpp dañoo dem ba xaw koo bët àgg na ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni kon fële seen mboolem lañ doon moytu dafa mujj daanaka bàyyi ko ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon bàyyam bu ndaw ndax moom bàyyam ñoo bokk benn bàyyi doomi Abdul Muttalib la ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk kenn la ci kilifa Bani Hashim lañ ña ca des daan ragal ña ca des la ñu daan ragale ku si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal mu doon noonu bi gën a tar ci noonu islam yi ak noonu islam noonu it ku dugg ci islam taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee ba mu waxee ba noppi Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko tabban laka yaa Muhammad ali hada jamaatana ndax bi nga nuy woo dara taxul nga ñu dajale lu dul lii loolu rombal nañ ko Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom am na ñaari doom ku ñuy wax Utba ak Utayba ñoom la doon ci ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñuy wax Ruqayya ak
Ummu Kalsum jëkk ñuy yónni yonente bi ñaari doomam yu góor yooyu ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk ñu woon di ñëw waaye bi yonente bi wootee yonente bi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon ba dañu mujj fase leen bi Abdullahi faatoo Abdullahi mooy ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo Abu Lahab ci am mbégte lool daal dem ca musrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom léegi li mu amoon lépp faatu na moom rekk ci des waxoon nañ ci ginnaaw yi ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi ak ci marché yi ngir di ko weddi ndax yonente bi mu woowaa Xuraysin li man lépp mu def ko te wéetuwuñ ko da cee boole woon aj bii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaab nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw ñu di fa daje mu doon marché bu xumba yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour biir yi arab yi fi daje ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma yàlla yónni waaye Abu Lahab la doon ab liggéeyam jaaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi saa bu waxee ba ñëwee ko gëm mu leen day tan li muy wax dëgg dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen yàq na fi diggante jëkkër ak jabar yàq na fi diggante doom ak baay yàq na fi diggante mag ak rakk maanaam wax a wax daal wax yi ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aju yooyu ci biir loolu it Abu Lahab ni ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu yonente bi daan def ci lu Abu Lahab daan def ci ay métti diggante ak yonente bi rek soxnaam su ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege maa lu ko raw ci sonal yonente bi daan jël ay dég di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor loolu Ummu Jamil daana ko def moo tax alxuraan ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahab dana tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahab daal ne wamraatuhu xammaalatul xatab soxnaam soosu nga xamante ne moo doon xammaalatul xatab bi léegi moom moo doon Ummu Jamil soxnaam soosu mooy Ummu Jamil dafa doonoon ko ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom loolu la ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fenal di ko duural di taal sawaraw fitne ci digganteem ak nit ñi di jeqi ay xare ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax alquran di ko wooye xamalatul xatab bu mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab dafa daal di ñëw ci yonente bi daal di mer waaw ñu ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ànd ak Abubakar mu ñëw yor aw doj wu mat waaye ba mu ñëwee yàlla ci boppam moo téye ab gisam ba gisul jëm yonente bi ñëw na ba tënk ko moog Abubakar te gisu ko mu ne Abubakar ana sa àndaale bi daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam tax boobu mu ngi tënk yonente bi sama waaye nag yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi ba Abubakar bi Ummu Jamil wala ko dañu wax dañu yonente bi ndax gisu la yonente bi ne ko yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu dem na ba tiim ko mu dend ak Abubakar te gisul yonente bi Abubakar la gis ne ko ànd sa àndandoo Abubakar ni càll mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj bi ci kawam la jëm ba bi mu wëlbati ko Abubakar dañu yonente bi xanaa dafa laa gis yonente bi ne ko yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu mu doon wax ne man de ab woykat laa te woykat ku ñu war a moytu la ndax Muhammad ab woykat képp la moo tax mu indi ay sajon di nu saaga maag sama jëkkër waaye daal di woy ab woy daal di ne muzammaman asayna yonente bi leen daan tuddee muzammam asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kaw moo borom këram muy tabbat yadaa abii lahab mu jubloo wax ne Muhammad ab woykat la te may itam ab woykat la daal di muzammaman asayna mooy nañu kii di muzammam te yonente bi daal waaye muzammam
wa amrahu abayna mbiram bañ nañu ko wa diinahu xalayna diine it bañ nañu ko daa di wëlbatiku wax nañ ne bu ñëwee ba tiim Abubakar dañu ko sa àndandoo bi daf ñoo ŋàññi maag sama borom kër Abubakar ne ko laa wa rabbi haasihi al-bunya ne ko giñ naa ko ci borom néeg bii ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen maa yantaqu bi shi'r wala yatafawwahu bi ndax kooku de lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm mu ne ko danga koo dëggal Abu Lahab loolu lépp moo ko def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la ndax mook bàyyi mbokk dañ bàyyi di ab dëkkandoom ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii waaye noonu ko Abu Lahab bin daan lore noonu la ko dëkkandoo yi ci des daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam Ibn Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon ak al-Hakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya ak Uqba ibnu Abi Muayyad ak Adi ibnu Hamra as-Saqafi ak ibnu al-Asda al-Husali te ñooñu ñëpp ay dëkkandoom lañu woon waaye kenn ci ñoom muccut nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli ñu jël am seburit xëpp ko yonente bi daan def saa buñ ko xëppee seburit moom mu wut ab bant falan ko mu génn ba ci buntu ba rek mu bàyyi ko foofu di leen wax ne leen yaa bani Abdi Manaaf yéen bani Abdi Manaaf lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man gan xeetu dëkkaale la bu masaan di génnee seburit mi ñu ko tuur da leen di wax ngeen yéen doomi Abdi Manaaf ana gi xeetu dëkkaale gan la Uqba ibnu Abi Muayyad ku taraloon la ci aw doxinam diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam Buxaari yoo jëlee ni ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi Abu Jahlin ak ñeneen ci ay mbokkam yi fa toogoon ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi ñooñu daal di wax ña jël si ne la am na kan muy indi séburitum gileem gële ñu rayoon am ku jóg dem jële ko ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Muayyad bañ ne kan mooy jëli séburit moom moo dem jëli séburit moomu bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli mu xëpp ko ñu taxaw ñu ñëpp di ree ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox jël leneen setal ba mu set waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu la siggi ngir tax yooyu ñu xëppoon ci kaw Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy piis ñele ju ko maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu sabote dafa mel ni moom mii mooy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza ibnu Hisam wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ne da leen di ayibal ca suuf xeetu kii la dal xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza ibnu Hisam noonu la firee ñaari baat yooyu ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor di ko sonal moom itam moom la alquran melal ci juróom benn melo yi mu wax ni